Mbour màggal na bés bi ñu jagleel taalibe yi waaye ñiñ ci dajal de ñoom nee nañ bu ñu sañoon duñu yalwaan. ñëpp bañ a yalwaan daal. Yalwaan bi moom soo xëyee suba bañ a bëgg a yalwaan it ay doon neex daal. dox ju metti soo xëyee fajar teel tàkk seddaay bi nga war a dang-dangi ji yalwaan ba ñëw continué waat jàng loolu it metti la. Yalwaan bi moom tarfa kala suñu sañoon moom du ñuy yalwaan. sëriñ daara yi ñoom ñu ngi laaj seen wàll ci budget bi ñu jagleel éducation nationale. ñi nekk ci école français ñoom li ñu am bu ko taalibe yi amoon la problème du am. budget Sénégal yaakaar naa éducation li mu ci am damaa yaakaar éducation daara ci la bokk waaye waa daara ñoom gisuñ ci seen wàll sincèrement parlé. fii nag ci Mbour benn centre d'accueil et de soins ñu jagleel ko taalibe yi moom mooy jàppale taalibe yi ci seen wàllu wér-gu-yaram ak ci seen wàllu cet. di leen faj gratuitement du lundi au vendredi di leen jox ndekki ñi fi njëkk ñëw saa ñi fi njëkk ñëw am na ay douche ku ñëw sangu ñoo lay jox li nga war a sangoo am na boulangerie traditionnelle am na maraîchage pour jàngal xale yi métier ñu faju ñu sangu waaye ñu jàng métier. liggéeyub centre bi nag ñi ñu ko jagleel ñoom bég nañ ci lool. soo ñëwee it soo amul ndekki sax soo ñëwee gars yi dañ la jox ndekki nga ndekki ba suur soo amee gaañu ñu faj la suñu la gisee nga tilim ñu sang la jox la yére nga sol sa sëriñ du sonn yow doo sonn. association pour une enfance Sénégal nag bi yoon mooy juróom-ñeenteelu yoon muy fête journée nationale talibé mu doon bés boo xam ne ñoom dañ ciy profité xoolaat seen liggéey ngir gën a mën a taxawu talibé yi.